Même pas 4 jours, Ngaaka Blindé mi ngi bëgg a yéeg si baaru 1 million de vues. J'espère que c'est la première fois que si Ngaaka maa ngi koy doog a gis muy vidéo waraj bi nga xamante ni mu ngi ci ànd ak am bongo muy vidéo bu nice vidéo boo xamante ni franchement c'est cool hein. Ouais, c'est cool. Et puis defe naa tamit neex na gaay ndax si 4 jours mi ngi presque 800 000 et quelques vues yoo xamante ni defe naa ni fii ak quelques jours moom mun naa mat 1 million de vues. Bon dañuy ne rek benn comparaison rek moom ak Dip donte ku nekk yaa ngi bay sa waar quoi. Mais par rapport ak le son Dip bi mu mujjee génne muy Califat gis nañ ni Dip ñëw na bégal gaay yi nga xam ne dañoo namoon hip hop classique bu baax bi mais boo gisee baaru 1 million de vues bi avant mu fay àgg presque mën na 1 mois et quelque ci su ma juumul nag laa quoi par rapport xam naa gaay yi seetaan donc lu dara nag quoi mais juste damay def comparaison rek parce que ñi ngi naan classique mooy bu baax bi ñi ngi naan gars yi def ay rap mbalax wala genre di ko sampler affaire du rap te defe naa ni boo xoolee Dip ci musiba ci musiba la gisoon mu def son boo xamante ni taf baar bi gaaw ni yéeg ba saa mu ngi si ay 4 millions de vues et quelques bu ñu jógee si loolu ñëw na firi Sénégal après mu génne si ay 400 ba nu mu génnee Califat bi te Califat bi mu ngi si 1 million vues et quelques di wax ni da ngay dem ba benn instant doo xam léegi gars yi lan lañ bëgg quoi ndax Dip bu mu ñëwee indi classe yi gars yi ne wuu Dip mooy loolu te pourtant bu son yi mu def moo xam ba guerre wala si yeneen style taf baar bi dafay yéeg ak 1 million taf léegi Ngaaka gis nga ñëw na indi son waraj ku ànd ak am bongo nga xamante ni lu fecc lu la ci beneen affaire la man dafa nice si man dafa nice trop sax quoi bon lu ma fil la amul leneen nga xam ni kon public bi lu ñu gën a bëgg tey mooy gars yi di gën di critiquer naan non gars yi rabatuñ affaire yooyu noonu genre loolu lañ gën a bëgg ko par rapport ak tey jii nii ñun li ñuy wax rap bu baax bi dëgg la ñun ci kiffé rap classique nice mais problème bi mooy Sénégal ñi fi nekk dañu bëgg a sonal naan classique never die ah ay hip hop bi mooy loolu bii mooy bu baax bi ñooñu dañuy toog fi ñu toog dañu partager dañu jënd album même sax du ñooy dem si plateforme yi sax di xool wala di def non ñoom xam nga si lan lañ gën a mën a wax que soit benn one lyrical def benn sound def si ay affaire def si bongo wala sabar wala ngaaka wala keneen ak keneen si lañ gën a mën a critique te bu ñuy si critiquer ñooñu seen ay contenu mu ngi gën di jëm si kaw. léegi pourquoi pas ñun axlu classique bi ñu def comme ñoom donte classique du lenn billaay je kiffe beaucoup man soo xoolee sama playlist presque man li ñuy wax rap bu baax bi dama koy cons mais nag damay nungul ñeneen ñi quoi et puis dama leen di déglu quoi du ma nekk fii naan non du ma leen ci ndax su ma leen ci mooy loolu rap bi peut-être ci dëgg la ku nekk ak sa choix yow boo amee envie déglu buum peeg demal nga déglu bu koy defee lee neexu la donc encouragé parce que foofu la musique bi tollu quoi fépp la même États-Unis boo xoolee sax même tendance boobu la da ngay gis ay Snoop Dogg toog di kaañoo booy di def ay drill te booy yooyu noonu faala wuñ leen te bu ñu waxantee dëgg ñooñu ay légende lañ mais instant bi booy yi lu ñuy am maanaam c'est-à-dire que partenaires yi ak Guiss bi nga xamante ne tey jii nii ñu ngi koy gagné du ma ne gars yi amu ko de mais def naa ne booy am na si lu bëri quoi donte ñee moom xaala respect ñoom ñooy pionniers yi
amuñu lenn loo xamante ni tey jii nii war nañ leen ko mën a wax parce que États-Unis foofu gars yi dañoo respecté seen old school yi mais Sénégal fii lu tax booy respecté wuñ old school yi mooy parce que old school yi à chaque fois ci seen i discours doo comprendre doo sax comprendre quoi ñii qu'est-ce qui se passe du luñ fi def loo xamante ni tey jii nii bu ma nee def mooy yaakaar naa ne tey hip hop Galsen waroon na mën a am benn nu ma ko mën a expliquer ñun suñu ay données yoo xamante ni tey ñi nga xamante ni ñoo fi njëkk a rap booy buñ bëggee dem xam war nañ mën a dem xam kan moo fi njëkk a rap kan moo njëkk a def lii problème boobu lañu am ndax grand yi ñenn ñi à l'occasion hip hop bi ñu génnee dañoo seey nekk ci seen bopp léegi nag ñoom ñooy toog di critiquer ak léegi phénomène bi xew mélomane soi-disant ay mélomane yoo xamante ni dañuy toog ñoom am seen i rappeur toog ci rokk bi yaa ngi comprendre di booster seen i rappeur mooy loolu lii nangam léegi nag ñu bëgg a bonal li ci des j'espère que ñun ñi nga xam ne ñooy axlu classique bi ñun moom la ñu dund nañu fexe ñun bu ñu defee dara ñu wane ni ñun lii ñuy def nii mooy loolu donte mooy lu dëgg lu de ndax ku ko déglu moom mooy loolu mais nag new génération bi di nga toll foo xamante ni ñoom dañ si gagné seen vie affaire dafa évoluer instant bi booy weccet la ñu gis xaalis xam nga ni dugal vidéo nga gagné waat si xaalis loolu defe naa ni ku ko mënoon am si gars yi mooy loolu de des fois damay gis gars yi naan ay foog vie foog nangam foofu la toll vie foofu la ñu toll kenn mënu ko fi jëlee ndax vie yi mooy nit ñi bu njëkk amul woon xam nga gars yi dañ doon dem si concert yi di gisante ak gars yi dëgg la bëri na si ñoo xamante ni tey jii ñi nga am ay vie mais bu ñu tëggee concert du fees am na ñoo xamante ni tey jii nii amuñu ay vie par rapport ak tey di doon l'exemple de daara ji ñooñu international lañ ñooñu moom fu ñu woon ñu wuyu leen te boo xoolee génération yi ñoo leen ëpp presque si ay vie mais loolu à la base la ndax daara ji moom ñooñu légende lañ dañoo def lu ne ci rap Galsen yóbbu nañ ko fu ne pousse nañ ko fu ne mais nañu bàyyi booy yi li nga xamante ni ñoom ñu ngi koy gagné te loolu lañu fil pour def ko ñu def ko ñun ñi nga xamante ni nag ñi ngi fii à chaque fois naan classique Nevada ñu bousee li ñuy def fexe def comme booy yi ñenn ñi sax bàyyi nañ rap dañuy xëy rek toog ci Facebook bi classe ubbi médecin yi dañuy sonal naan voilà booy lii rap axiru zaman la lii nangam te dara defoo leen ko fi mooy li ma doon sàng ma dégg ko mélomane dafa am ñaari pàcc mélomane ñi nga xamante ni jàpp nañ ni lu ñu puusul baaxul te alors que duñ si gain bëgg considération nag yéen respecté wu leen yenn artistes yi bëgg ku leen respecté non am si ñoo xamante ni franchement dañoo fidèle ñoom li ñu gëm mooy lii la ñuy déglu dañ koy duñu wax si booy parce que déjà yéen bu dee booy li ñuy def neexu leen te chaque jour yéenay tëll di wax si ñoom te leer na ma ni yéen sax chaque instant ngeen dem déglu booy ndax loolu kuy demul di ko xool doo xam li booy di wax li la itteel nag bu la itteelee muy classique boostel all time del booster ñu xam ne yow lii mooy loolu quoi mais toog fi nga toog di critiquer lii laa te booy ñoom seen loolu ñuy def rap mbalax bi mu ngi leen di yóbbu fu nekk fuñ ko bëgg sentir dëgg la nag à travers koo xamante ne yow da ngay def rap nga ni damay def rap restel ci clan wu rap man loolu dama siy d'accord mais bëgg ni man rap laay def ba pare di si dugal loo xamante ni bokkul te di leen xamal ni man rap mbalax c'est possible comment parce que mën nga sampler sabar mën nga sampler tama mais lépp na resté wu ci forme hip hop bu mu ko dépassé ndax hip hop moom lépp lañ ko mën a sampler mais nag hip hop mënul dem comme par exemple si mbalax nga jël mbalax di ko sampler hip hop non parce que dafa am ay normes léegi nag ñi nga xamante ni tey ñi ngi def beneen musique nañ assumer ni man musique bi laay def da génn ko en dehors du rap ku ni man wol musique laay def kenn mënu ci dara mais ni man rap laay def ba si yàgg yow nga def lu la saf te lu ma gën a metti mooy ñàkk la knowledge bi culture bi lu ci am solo la man dama bëgg artiste boo xamante ni tey toog nga wax ñu xam-xam wax ñu lan mooy hip hop mais ay damay def lépp man lépp laay def après ñu ne la yow rappeur nga gars yi
nañu xoolaat affaire yi te nee nañ sax rappeur sax mooy égal ki nga xamante ni donc à chaque fois tendance bi lay xool ah waaw classe boo nga xamante ni bi dafa respecter principe yi quoi moom rappeur mooy nee na kuy wut ku nga xamante ni tendance rek kon donc c'est normal gars yi man loolu moo nekkoon li nga xamante ni tey indi woon naa ko ci par rapport ak Dip Ngaaka continue yi xam nga gis nga Ngaaka 4 jours ci waraj bi presque léegi mu àgg ci baaru 1 million Dip Doundou Guiss classique lañu jox bu baax bi mais presque toog na 1 mois mënugul accès ci baar boobu noonu xam nga te teewul am na 1 million mais juste rek pour wax ni gars yi dafa mel ni li gars yi di saboté nii loolu lañ gën a bëgg quoi xam nga na ku nekk rek respecté sa morom ku nekk def li nga bëgg a def xam nga ki fii lii def ko xam nga ki fii lee pour def ko bu ko defee on avance parce que coowul ay rap mbalax yëpp dafay yàgg lépp yàgg na fi lu yàgg la débat la boo xam ne day ñëw à chaque fois te liñ ko heure bu ñu ko kaasee teewul tamit booy li ñu bëgg a def ñu ngi koy def donc aca les commentaires yéen tamit seen xalaat te boo leen commentaire ba pare bu leen fàttee abonné te boo leen abonné ba pare ngeen ba seen cloche notification ba vidéo bu mën dugal rek ngeen